xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci àndig ak ñun chaîne bi di Buzz 221 HD dañ koy doore ci mbirum Madiambal Diagne nag mbiram daan nay am beneen développement judiciaire ci réewum France. Cour d'appel bi nag daan nay prononcé nag ci faveur ab extradition partielle ci dossier bi nga xam ni moom moo ko ñeel moom Madiambal Diagne maanaam kon dinañ ko extradé ci yenn fee yi waaye nag am na yenn fee yoo xam ne nag daal jàpp na ni kon jërul ñu daal ci extradé Madiambal Diagne. waaye ginnaaw décision boobee nag daal avocat yu intéressé boobee nag daan nañu annoncé intention bi nga xam ne am nañ ko nag ngir dugal ab appel ci kanamu cour de cassation bi ngeen nag daal di contesté arrêté bi nga xam ne daal daan nañ koy jël. extradition partielle boobee nag daal li muy wund mooy maanaam état bi ci boppam accepté na ni nag daal dina delloo maanaam état bu France kon accepté na dina jël Madiambal Diagne jox ko état bu Sénégal waaye nag ci yenn fee yi rek waaye am na yeneen fee yoo xam ne nag daal jàpp na ni kon loolee d'accord ci ni mën nañ ci indi ki nga xam ni moo di Madiambal Diagne loolu kon d'extradition partielle bi nga xam ni nan nañ ko def ci mbirum Madiambal Diagne. beneen xibaar bi ci topp ca Wakaam ñaari étudiant yoo xam ni ay étudiant en médecine lañ ñoom ñi la ñu daal di daaneel ginnaaw bi nga xam ne nag amoon nañ ab système bu ñu taxawaloon di xam ne ni ñoom ñi ay fajkat lañ. comme ni ko Seneweb annoncé woon la brigade de gendarmerie de Wakam daan nay daaneel ab faux cabinet médical boo xam nag daal ñaari ressortissants congolais ci boppam nag daal di ay étudiants kenn ki nekk ci septième keneen ki nekk ci sixième année de médecine ñoom ñaar ñi kenn ki am 31 ans keneen ki 32 ans ñu daal taxawaloon nag ab système de fraude boo xam nag daal dañ koo taxawaloon ba mu am solo ñoom ñi doon ci liggéey nag daal ci docteur Mangane Galien ci tur boobee ci lañ doon liggéeyee. ngir crédibiliser seen activité nag daal bu ñu sukkandikoo ci libération ci édition bi mu génnee mardi 3 mars ñoom ñi nag daal dañ doon usurpé kon maanaam nag ci li nga xam ni moo di bopp hôpital militaire de Ouakam am daal kon di xam ne ni ñoom ñoo ko daal di jiite wala kenn ci ñoom nag daal moo ko daal di jiite kenn ci ñoom daal na fay defoon sax stage ginnaaw ba nag daal ngir mën a délivrer ay faux certificats médicaux ci documents yooyu nag daal ñu daal di gis bokk na ci nag daal ay documents yoo xam ni ko doon jaay 6 000 francs CFA employé ba tey nag bokk na ci ñi ko doon jaay 6 000 francs CFA ci ay employé rawatina nag daal yu centre d'appel Vendeva ci loolu yi nag daal ngir justifier absence yi nga xam ne nag daal ay absence irrégulier luñ doon def la. livraison de certificats yi nag daal daan na nekk loo xam ni ki ko doon assuré ab service cag-cag lay doon boo xam ba tey même source bi moom moo ko daal di xamle biñ alerté loolu yi nag daal par multiplication des documents suspects enquêteurs yi ci boppam nag daal daan nañuy perquisitionné seen domicile ca Wakaam 27 février bi ñu weesu sur place nag daal les gendarmeries ci boppam nag daal daan nañ fa fekk ay matériel médical yu ñu doon jëfandikoo illégalement à quantité importante ci ay documents administratifs yoo xam ne dañ koo daal di falsifié defere nañ leen ci parquet bi alterné ñoom ñaari étudiants yooyu nag daal kon ñoom ñi dinañ am ay chef d'accusation yu ñu teg ci seen kaw bokk nañ association des malfaiteurs exercice illégal de la médecine usurpation des fonctions usage de faux et mise en danger de la vie d'autrui loolu yi la ko journal bi daal di xamle. présidentielle de 2029 candidature de Sonko li nga xam ne Diomaye Faye daan na koy tontu député yi ak maire yu Pastef. Marième Diakhaté Mbacké est restée sur sa faim. 7 députés figuraient parmi les centaines de parlementaires et maires de Pastef conviés au palais vendredi dernier pour un ndogu moom mii nag daal di Marième Diakhaté bokk ci député ak maire yi nga xam ni demoon nañ vendredi bi weesu ca palais ba ngir daal di fay ndogoo ci loolu nag daal daan nay révélé ca entretien boo xam nag daal lundi l'observateur moom moo ko daal di fësal te ni nag daal ci rencontre boobee ñoom ñi Diomaye daan nay tontu ci ñaari question yoo xam nag daal daan na ciy tontu bokk na ci biñ ko posé ci li nga xam ne nag moo di présidentielle yu 2029 ci candidat wu Ousmane Sonko ak moom mi ndax dina doonaat candidat loolu Diomaye daan na ciy tontu pour la deuxième question nag Marième Diakhaté Mbacké ci boppam daan na wax nag le chef d'état ci boppam daan nay jug daan nay yëkkati loxoom daal di signaler que nag daal cela ne dépendait pas de lui maanaam daal kon loolu dépendrul ci moom député nag daal di xam na ni
moom li mu xam ne mooy géré wul candidature Ousmane Sonko en quelque sorte il a dégagé ses responsabilités maanaam kon moom daal géré wul candidature Ousmane Sonko daal ci dégagé kon ay responsabilités ba mu set wicci loolu la Mariam Diakhaté daal di xamle ci mbir moomee maire de Ziguinchor le maire Djibril Sonko ak yeneen cadre wala yeneen ñetti cadre la ñu convoqué pour ab présumé détournement bu toll ci 30 millions. Cabinet d'instruction Ziguinchor daan nay convoqué 4 gros calibres dans l'affaire du présumé scandale financier soulevé l'année dernière par un ex-agent de la mairie ñu koy wax Amadou Tom Mbodj bu ñu sukkandikoo ci information yi nga xam ne nag daal ay sources yu propres daan nañ koy joxe ci affaire boobee daan nañ bokk ci maire bi di Djibril Sonko ak l'ancien payeur bi ak ki nga xam ne nag mooy actuel payeur bi jamono ji ñoom ñi la ñu daal di convoqué ñoom ñi nag daal daan leen di convoqué kon alterné 2 mars par le cabinet d'instruction dans le cadre du dossier leur audition nag daal dinañ amal nañ ko kon ginnaaw ba daan nañ koy mujjee renvoyé kon ginnaaw ba ci ay sources yoo xam ni daan nañ ko jot ci ay raisons yoo xam ne nag daal ba tey divulgué wuñ lan moo tax ñu daal di koy renvoyé. Kaolack une affaire de coups et blessures volontaires daan nañ mujjee transformé nekk ab daraam ginnaaw génn àdduna Daxa Sarr am 26 ans moom mii ñu daal di koy jam ci biir bi ci ab altercation boo xam ne mi ngi am le 1er mars 2026 ca Sara présumé auteur bi di Omar Ba moom mi daan nay dawoon ginnaaw ba nag ñaar koy interpellé place ko en garde à vue ca commissariat d'arrondissement de Ndorong ginnaaw ba nga xamee ni évacué nañ ko ci hôpital régional El Hadji Ibrahima Niass victime bi ci boppam nag daal ci ay blessures dafa mujjee génn àdduna initialement poursuivi pour coups et blessures volontaires avec arme blanche Omar Ba est désormais visé pour meurtre moom mi nag daal kon daan nay reconnaître les faits affirmé avoir agi en réaction des violences présumées de la victime contre sa petite sœur. Le procureur a été saisi et l'enquête est en cours. ab présumé homosexuel waaye tamit nekk koo xam ni raxaskatu oto la ca Géero moom mii la ñu defeere ca parquet ba ca Mbuur ñi ngi koy accusé nag daal dafa violé ay yoon yu bëree bëri ab xale bu góor boo xam ni 12 ans la am te kooki ab jarbaatam la ba tey ci loolu fee nag daal mi ngi xew wala ñu ko signalé le 23 février 2026 ci nijaayu victime boobee nag daal nay confirmé ab examen médical boo xam ne nag daal daan nañu gis ay lésions anales yoo xam ne xale bi daan na koy am moom mineur bi ci boppam nag daal daan nañ identifié ki nga xam ne moo di agresseur am daal di expliqué kan daal kooku daf ko doon menacé de mort waaye tamit nag daal da ko doon jox xaalis pour le faire taire bien que le suspect ait nié les faits sans convaincre il a admis que l'enfant fréquentait régulièrement son atelier et ensemble le parquet devrait offrir une information judiciaire pour viol sur mineur de moins de 13 ans et acte contre nature et pédophilie. am nouvelle polémique boo xam nag daal moom mi moo daal secoué paysage médiatique bi sénégalais il fait suite à une vidéo de l'activiste Abdou Karim Gueye qui récemment déposé une lettre à la radio-télévision sénégalaise RTS1 pour demander le limogeage de Pape Birame Bigué Ndiaye démarche bi nag daal daan dem ay réaction yu bëree bëri bokk na ci journaliste bi di Pathé Seck ca publication bu mu diffusé ci réseaux sociaux yi nag daal moom mi daan nay critiquer le retour de son confrère expérimenté son désaccord dans le ton particulièrement fermé. Dans son message, le journaliste a appelé une mobilisation collective contre cette situation, invoquant notamment des considérations morales maanaam daal kon jàpp na ni Pape Birame Bigué Ndiaye mi moom warut a dellu si di liggéey TFM ci fi nga xamee ni tax fa la tëjee daan na ci bind daal ni bii moom nous devons tout dire non. mu ni góor jigéen warul nekk diggu RTS éducation à la sécurité l'éducation et la sécurité de nos enfants en quête de modèle télévision nationale et la vitrine culturelle de notre nation ba tey ci loolu yi mu ni du dëgg du yoon na leer de allahu bëggul góor jigéen allahu sufi à tout na yaa ngeen abonné ci chaîne bi activé cloche notification bi te every vidéo bi jërë ngeen